asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa wér-gi-yaram ñu ngi nuyu ñëpp. waaw mbokk moomu doon laaj ci wàllu xotti nen yooyu da am na njëriñ wala amul njëriñ. waaw moom de li ñuy wax toujours lépp loo gis ñu di ko jëfandikoo li ci ëpp bopp li gën a bëri ci lu ñuy jëfandikoo di ko lekk soo seetee xott boobu ci kaw wala der bi koy ëmb bokk na ci li ci ëpp njëriñ donte nag dañ koy sànni ñun duñ koy jëfandikoo. loolu soo demee ci meññeef yi am na ci yu bari lool xeetu fruit yi xeetu lëjum yi yëpp gis nga ñuy xolli sànni noonu da nga ci gis yoo xam ne la ñuy xolli di ko sànni moo ëpp njëriñ foofu lañ fa bàyyi di ko jëfandikoo loolu day am. su ko defee xotti neen yooyu it am na njëriñ yu bari yuñ cey tudd terewul nag am na ñu koy ayibal di wax yeneen yu ci nangam ak yooyu waaye yooyu loolu du moom kese liñ koy ayibale boo demee feneen fekk ko ci ndax ayibaleñ ko moom ci jëmi boppam maanaam lu cee topp ak fi muy nekk ak fi mu jógee xëy na ay doomu jàngoro yu ko taq ak loolu loo dem lu ñuy jëfandikoo loolu la ci am kooku moom du jafe-jafe kon moom ci jëmi boppam moom mu ngi ki njëriñ yu bari yoo xam ne fajkat yi xamoon nañ ko daal nañ ci dañ ciy faj ndax soo ko seetee lu bari ay ferñeent la surtout li ñuy wax calcium te calcium boobu dafa bokk ci yi nga xam ne day surtout moom bosam calcium boobu nga xam ne daal nekk ci xotti nen yooyu dañuy wax ne daa niroog bi tabax yaram lool waaw ba tax na surtout su ko nit ki jëfandikoo ci ni ñu bëgg a wax wala wàllu bëñ surtout lu mel ni wàllu bëñ ñu am jafe-jafe wàllu bëñ te ma bañ mu am jafe-jafe wàllu bëñ loolu su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfiix ba lu ci bare bari mën na koy saafara te it am na yeneeni ferñeent surtout lu mel ni fer boo ci demee am na fi phosphore am na ci manganèse am na ci ak yeneen zinc yooyu yëpp te yooyu yëpp suñ ko tuddee ci mbir rek mu làq ko loola mooy tegtale bari njëriñam ci wàllu jëfandikoo gi ba tax na jëfandikoo googu surtout ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu yàq wala gannaaw yi métti wala sax biir bu mu ci mën a doon suñ koy jëfandikoo suñ borom mën a leen a defal tawfeex ba loolu da koy saafara su ko defee niñ koy jëfandikoo it ay xeet yu bari la waaye bokk na ci bi ci gën a bari ñu ne ko jëfandikoo mooy lu mel ne nga am juróomi xotti nen su ko defee léegi xotti yooyu nga jël ko tuccal ko ba mokk def ko sunguf wala sax loo ci mën a am rek jël ko dajale ci loo ci mën a am def ko sunguf ñoom ñëpp su ko dee jël ci kudd bu ndaw def ko fenn jël diggi kaasu limon comme kaasu weer yi kaasu ataay yi nga jël ci diggi kaas ci limon sotti ko ci wala nga jël sa ñaari kuddu limon rek sotti ci ndoxu limon soo ko bàyyee ab diir rek da nga gis léegi day seey xott yooyu day mujj seey su ko def nga def ci 3 litres ndox bàyyi ko lu mat 24 heures segg ko te ko naan par kaasu 8 noonu incha allah boo koy jëfandikoo baax na trop ci wàllu yàq baax na it ñi nga xam ne seen bëñ yooyu dafa am lu ko attaqué ba mu bëgg mu dëñ loolu suñu borom bu koy jëfandikoo mën na koy defal tawfiix ba loolu da koy saafara ba ci ñi nga xam ne dañu wax seen yaram ni mu war a melu ko surtout ci màgg yi mu war a màgg rawatina lu mel ni xale yi nga xam ne dañuy mel ni lu seen bindi day soppeet surtout muy déformer seen yàq yi wala ñu mel ni seen màgg moo yéex moo gaawul loolu te surtout nag ñu fekk ñi nga xam ne dañoo manqué loolu ñu wax calcium boobu wala protéine yooyu suñ koy jëfandikoo ñoom xale yooyu de naan loolu suñu borom naa leen defal tawfeex ba loolu da koy saafara ba ci ñi nga xam ne sax dañuy soj yooyu nga xam ne tey day bakkan yi day seeb rek wala sorte lu mel ni sëqët ba ci grippe yooyu wala sax ñuy xesanu fu ñu tolloo xesanu rek yooyu yëpp su fekkee traitement bi ma wax def na ko noonu di ko traité noonu suñ borom mën na koy defal tawfeex ba bu dee ñi seen yax yi métti li ma wax noonu jafe-jafe wàllu yax yi
yooyu yëpp te surtout li ci gën a bëri muy aju ci ñooñu di manqué ferñeent boobu ñuy wax calcium suñ koy jëfandikoo ci ni ma wax yàlla mën na leen defal tawféex ba loolu day saafara te mooy jël ci loo ci mën a am rek nga def ko sunguf jël ci benn kuddu ba ndaw jël digg kaasu limon sotti ko ci bàyyi ko diir man nga ko bàyyi sax 24 heures soo ñëwee da ngay fekk mu nekk sunguf mu nekk ndox yëpp ndax limon boobu day sayal sunguf boobu soo ko defee nga def ci 3 litres ndox segg ko am set léegi di ko jël par kaasu wit def ko foo xam ne du gaaw soppeeku soo xëyee nga jël ci kaasu wit di ko jëfandikoo kaasu ataay yi baax na trop ci yii nii ma wax ni su ko nit ki jëfandikoo surtout ñi nga xam ne ba tey dañu am hypothyroïde mooy ñooñu nga xam ne seen thyroïde yi day am jafe-jafe ba li mu waroon a def mënatu koy def ndax li may toujours ñaari façon la toujours na nga gis ñu koy jàmbat ñii hyperthyroïde la ñu am mooy thyroïde bi mooy jéggi dayo def lu ëpp bu fekkee ñi nga xam ne nag daa defatul li mu war a def mel ni mënatu ko te moom day produire ay ferñeent yu bari yu baax ci wàllu yaram soo baa loolu dootu mën a am bu baax nag daa am jafe-jafe yu bari yu may feeñal ak i mandarga yu bari sax yu may feeñal moom itam su defee loolu di ko jël par kaasu suba ak ngoon lay tëdd mu ci kaasu ataay yooyu mu di ko naan xel ci loolu di ko naan yàlla mën na koy defal tawfeex bu baax a baax a baax bu dee ba ci wàllu estomac surtout ñi nga xam ne dañu am ulcère ñooñu day jël comme ci kudd bu ndaw boobu ci sunguf nen boobu xott nen bi bu ko neexee dajale xott yooyu def ci juróomi xott rek def ci tujjal ko ba mu kii rek mu def ko ci kaaso limon boobu bu sayee léegi mu njar ko ak meew segg ko mu set mu njar ko ak meew wala ko meew léegi di ko naan surtout boo xëyee walaay lekk suba teel mu jël genn wàllu kaasu ataaya rek genn wàllu kaasu ataaya naan balaay tëddin mu xel ci genn wàllu kaasu ataaya naan ko loolu moom wax nañ lu ko gën ci wàllu ulcère mu xoos yi di nekk ci mbàq mi di indi ay jafe-jafe loolu moom bu koy jëfandikoo mooy tam baax na trop ba tey ci méttitu gannaaw boo xam ne gannaaw gi day métti moom itam su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu ba ci biir yi di tàng ba tey di métti moom itam su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba ci ñuy seere sax ñuy seere buy jëfandikoo meew moomu surtout nag sax balaa koy naan mu dugal ko tuuti door koy naan lu ko ci gën moom itam bëriwul ba ñi nga xam ne sax dañu am jafe-jafe ci wàllu karaw wala jafe-jafe sax ci wàllu ay seen wey moo du mooy damm wala seen der yi di xolleeku di wow noonu su ko jëlee noonu boole ko meew moomu di ko jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba yooyu yëpp mën na koy saafara ba ci sax ñi nga xam ne tey li ma wax noonu seen gannaaw yi lay métti méttitu gannaaw boo xam ne doo xam lan la surtout ci wàllu yax yooyu bu koy jëfandikoo moom sunguf boobu nen wala nen xotti nen yooyu mu jël ko def ko ci limon bi ba mu seey mu boole ko meew segg ko ak meew boole ko meew di ko nugal di ko naan par kaas suba ak ngoon incha allah suñu borom mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe wàllu yax yooyu di métti yàlla mën na ko jël saafara ba loolu da koy dimbale bu dee xale yi it noonu surtout xale boo xam ne dafa toll ci sax bëñ foofu da ngay gis seen nuit yu baree bari di leen dal yaram yi tàng ak métti ndax boobu wàllu calcium boobu nga xam ne tey moo tax seen yax yi métti ñu gis seen yaram yi tàng trop boole ko sax yeneen yoo xam ne mën na leen dalaale biir yooyu di daw ak yi mel noonu foofu moom itam su fekkee léegi am na loolu moom itam léegi def ko sunguf def ko wala mu jël ci ay xott rek yëpp def ko ci limon tujjal ko ba mu kii mu def ko ci limon ba mu seey su ko defee léegi mu njar ko ak meew te li may bañ a saf nga xam ne dootut yëg safaay bi noonu mu di ci xel diggi kaas wi di ko jox di mu di ko naan li ma wax noonu su booba jafe-jafe yooyu nga xam ne dafa doon yëg yëpp yàlla mën naa def tawfeex ba dootu ko ci yëg ci wàllu saxam bañ moom te it day lu baax la ci wàllu màggam surtout foofu mu toll nga xam ne souvent day soxla ci wàllu calcium lu koy dimbale ci wàllu bañ yooyu di génn ak yaxam
ndax moo tax lu baree bari mu di ko yëg foofu su koy jëfandikoo mooy tam ba ci wàllu màggaayam suñu borom mën na ko cee defal tawfiq ba loolu yëpp da koy saafara ba ci ñi nga xam ne sax dañuy yëg seen yaram yi tayal noonu wala sonn goo xam ne doo xam lan la ni yaram bu mokk te loolu yëpp ferñeent yooyu mën naa tax manqué ko rek mën na tax loolu di ko dal soo waa sax ñu koy jiiñ yeneen su koy jëfandikoo mooy tam suñu borom mën na koy defal tawfiq ba loolu da koy saafara kon gis nga ko loolu ak yeneen sax yu baree bari waaye terewul lu am njëriñ la loo xam ne daal li ci na nag li ma wax noonu terewul ñeneen yi ñu ngi jógee ci fële di attaqué di ci wax yeneen ba di ko bonal bon goo xam ne sax jéggi na dayo waaye la tax ñu koy bonal loolu lu nekk ci xotti nañ li xëy na ba fi mooy nekk wala niñ koy jëfandikoo te loolu damaa wax ne ni mu ci mel du moom kenn lu lépp lu ñuy jëfandikoo la amoon lenn loo xam ne fa muy nekk lu ci ëpp fañ koy jëfandikoo suñ ko toppatool nit ki jëfandikoo ko lu dul leneen mën na ko cee fekk loolu moog li ñuy jëfandikoo ci mbedd meeg ak li ñuy bay ak li ñuy liggéey yëpp ci yem lenn lu ne fi muy jaar suñ ko toppatool mën na fa jëlee loo xam ne su ko nit ki jëfandikoo loolu mën na koo lor loolu kon moo ci nekk waaye du lenn loo xam ne tey day nekk ayib ci moom xott yooyu lu dul njëriñ yoo xam ne am na ko salaamaaleykum wa rahmatullah